Assalamu alaikum, man la Aïcha, dëkk Pikine, nek centre commercial Batora, El Hadj Modou Fall. Damay def commerce ci walum dal li ay dal lay jaay. En plus sama bëgg bëgg la. Dama don jang, fa fekk li la gëna bëgg rek commerce bi la gëna bëgg ma genn dal def commerce. Ma ngi ci dogoy dugg nak. Mais lima yag bëgg la. Sama yaay la don top rek di and ak mom. Muy def commerce lu mu jaay rek may xol nu mi jaay ak nu mi doxale legi ci mom lay top xana di ci rêve di njaay mi di gën di dox ma am ci ay place ñaan na yalla fi ak ci kanam ak kanam wala fi ak 5 ans sax ma gën ci gi sam bop suma sañon dal xalé jigéen ñu gëna gorgol ku ci nekk ci li nga nekk ci ñi jang nañ gëna gorgol jang te xamni sen parents moy lool xaaliss bi ñi yaq pour ñu def sen étude tamit nekkul dañ koy for ñu wañi farantu bi parce que légui yakarna lolo tax dëkk bi dématul lu bëri ko gis mo ci téléphone am sëgg ci ngeen waxtaan tout ak seen parents s'il te plaît ñi liggéey gën ci focus